waaw man en fait man lu may wax mooy déjà ajuma bii passé dama leen wax Terra Meeting gëm naa ni Terra Meeting bi premier ministre Ousmane Sonko defu ko pour contre opposition bi pour président Diomaye Faye la ko def yéen a koy fàttaliku. yaa ngi fii toog du dëgg wax naa la ko pour man Terra Meeting bi moo indi Terra xuloo bi non dëgg na dañu jóge ci Terra Meeting dem ci Terra xuloo parce que Terra xuloo mooy premier ministre buy xuloo moom mooy Terra xuloo Terra Meeting bi après Terra xuloo bi lañ ci topp 2 jours après donc ce qui veut dire que li ñu fi doon wax mooy que Terra Meeting bi mobilisation exceptionnelle nationale boobu yëpp kenn defu ko pour jàkkaarloo ak opposition classique bi da nga ko def pour jàkkaarloo ak président de la République c'est aussi simple que ça loolu boo ko defee mu jur Terra kii donc Terra Meeting bi dafa jeex léegi il faut gars yi trouver benn formule bu bees Terra xulo waaw Terra xulo la Terra xulo non dëgg la Terra xulo léegi nag xam nga c'est très difficile nga ne Bouba Ndour waxal ci di waxee ak Ousmane muy xuloo El Malick waxul Birame waxul Fadilou waxul Ngagne Demba waxul Maimouna Dièye waxul Waly waxul vraiment pas vraiment yow nga ne Bouba waxal tuuti boobu mooy tuuti damay doon seytaane déggoo ma de Diomaye ak Ousmane ñooy xuloo Malick waxul Birame waxul Abbas waxul Ngagne waxul Fadilou waxul Waly dafa romb rek résumé kañ nel kenn waxul non léegi te ñooñu waxul ñëpp ce sont des postes non nominatifs pas des postes électifs maanaam ñooñu waxul ñëpp big boo xam ne moo jóge ci président de la République mu signé moo leen tabb foofu ah li may wax dëgg la ñi wax ñi génn wax dañ leen élire baara éliruñ ko comme ni ñu élire président Maïmouna Bousso éliruñ ko comme ni ñu élire président mais faites la kii c'est-à-dire que nga ne Bouba waxal rek garaawul maanaam maa ngi fi bu fekkoon góor gi Iliman Ndour yàlla na suuf sedd ci kawam doon dund ñaanu ma ko yàlla te musul am jàppanteeg Youssou Bouba waxul Ndiaga waxul Ibou waxul pour ne pas lim ñëpp deer mi dëkk fële kii fekk paa grand bi di jàppante ma ne deer waxal te Bouba ne nii di naan ataayam booy moytu la ñu ne la seytaane mais à part que yaa ngi wax. non déggoo li ma la wax moo tax déedéet damay déggoo ma ne la moo tax li ma ciy wax ma bañ a wax waxi seytaane. moo tax bu léegi waxuma de. li ma njëkk a wax. déggoo li ma ne la. si grand yaa ngi wax. mais déglu ma wax la dama ne. mais non dama ne. danga ma ne pour ma wax. waaw ma ne la balaa may wax. ñii ñëpp ñu wax. ñii waxuñu Bouba ne waxal wala nga ne Malal waxal Malal yaay seytaane. ya non seytaane nga. mais non mais yow yaa ngi wax. mais non. waaw naa nga li tax waxuñu big bi la. waaw mais non déggoo li ma la dama ne ñooñu waxuñu yow nga ne Bouba mu wax ba wax ci loo xam ne ñooñu waruñu ko ci wax mais c'est un problème. oui après bu ma déggee gars yi ne ñëpp dañu war a mobiliser wu pour que lii bañ a am mais ñun dañ leen fal pour di leen atte. déedéet. c'est qui le père de la nation même bu amee 46 ans nu mu tudd. Bassirou Diomaye tey jii ku doon boo doon ne taaw de la nation comme Youssou nu mu nekkee taaw ki suñu famille kan lay doon. Ousmane Sonko non Bassirou Diomaye déedéet mooy Ousmane Sonko le premier. le président c'est le père de la nation. le premier ministre le chef de l'administration. waaw léegi nga di mooy taaw. waaw. léegi pas compris. ñun ay nit dañu bokk am projet. projet lañ la jaayu ñu la vision d'une personne dañ la jaay projet ñi jàng naan ko projet ñi jàngul naan projet bi non dëgg la ba wër lépp fekk parti politique conventionnel yi nekk fi
nga indi lu bees ak discours bu bees mais nekk projet loolu moom mooy ñun projet lañ leen jaay ñu leen benn nit dañ leen jaay une idée boo xam ne ay nit ñoo ko bokk nga dem ba ci biir sénégalais yi wóolu leen fal leen léegi ngeen bëgg ñun ñu nekk ci biir di leen atte mais ñun suñu rôle du leen atte wala du leen di leen boole wala naan na ci ñëpp dox jàmm pourquoi ma ci dox jàmm faluñu président de la république teguñu ñii ci kaw nguur gi pour di leen atte nguur dafa am lu muy incarné ñun nekkuñu fi pour atte leen xam nga atte fan lay nekkee bisu élection foofu la le citoyen bi am pour atte dem ca mbañ gàtte gi kii taxaw fii mu ne maa leen di atte sama carte mooy atte mais république premier ministre kii ñu jaay ñu léegi ñu ngeen ne ñun suñu rôle la pour ñu dem di leen atte mais pourquoi ñu leen di atte bu ñuy xeex seen xeexu bopp la suñu yoon nekku si jàmmi réew mi nag non dégg ma ne la loolu nag moo gën a garaaw parce que boo ma jaayee dara te incarné woo ko tu m'as presque trahi waat dafa fort waat pour les sénégalais yépp ñi la voteel ak ñu la voteel dafa fort bu weer deewee sa salaire du tardé ñoom amuñu ay retard de salaire de sa oto du ñàkk essence sa garde corps du manqué sa avion mi ngi taxaw booy romb buuba taxaw na le ku mu munti doon ñun la dégage nga ne prix boo kiiwee ñu jàppale def la ci fourgonnette bi loolu yëpp ñu am ko pour léegi man ma nekk citoyen bi ñëw di leen atte mais république la ñu nekk réew mi way juru kenn moomu ko kenn donn ko kenn du fi nekk di nu ñu tudd yor liir babysitting mooy maanaam kii ni koy waxee ci olof dafa am solo ay yor bébé mais faluñu leen pour nekk den ayo nene mais mooy waxi dëgg tey ji nii lii waral lii yëpp mooy que opposition bokk ci mais opposition bokk ci ña nga fële taxaw et sax bu ma xoolee un peu globalement opposition bi ba léegi dañ ci tey ils n'ont pas récupéré ñu bal bi au rebond et agressé boo seetloo semaine bi ñëpp a ngi da xaw a def ni bàyyi gars yi ñu doxal mais on n'est pas là à 2 ans nekkuñu ci fin de mandat ñu commencé di leen atte mais lan moo waral coow li ñu bëgg a jël affaire bi semaine dernière kese déedéet mais ça fait 6 mois affaire bi di dem crescendo bis bi décision wu rabat d'arrêt bi génne mais ñun Abdou Khadir yaa ngi wax que ni ay xar ak ay xaj man de nit laa bu am ay gët am ay nopp am xel lu ñëw ma étudier ko du ma nangu nekk xaru kenn wala xaju kenn na ñëpp nekk ku bëgg a nekk yaa sa kii ba dama ne depuis rabat d'arrêt bi am ba léegi toog nañ fi 1 mois boo xam ne amul clash nit ñi ne tekk parce que gis nga régime bi dañu am benn affaire bu extraordinaire mooy ba léegi nit ñi am nañu dara loo xam ne dañ ci rafet njort bi moo ëpp ñaaw njort bi contrairement à ce que beaucoup de gens pensent boobu ba léegi xoola les actes qui sont posés ci mbir mi ñun ñii on en fait les frais ñun ñii en tant que média on en fait les frais boobu ba léegi rabat d'arrêt bi génn ba léegi la première sortie du premier ministre mu def live pare fa dem King Fahd woo nit ñi def sortie pare keroog ne dafay def déclaration joxe rendez-vous ne lenn dootul passé waat ñëwaat le 8 defaat ngeen bëgg a wax ni affaire bi Aïda Mbodj ak kii la Mimi Touré mais boobu xanaa ñun suñu xel fii la yem ça n'a absolument rien à voir ay détails la effectivement locomotive on a commencé la bataille de suñu temps ci ay détails ay détails la effectivement locomotive régime bi mooy Pastef ku ko bëgg ak ku ko bëggul donc bu ñu perdre suñu temps ci ay détails on est en train on a commencé la bataille de 2029
mais loolooy wax ji mais du leneen ce n'est rien d'autre que ça ce n'est rien d'autre que ça président assemblée nationale nee na soo bindee ñu effacé nga bindaat ñu effacé da ngay effacé doo ko bind Terra Meeting regarde la photo hiérarchiquement tu as le président le premier ministre qui est là yaa ma dégg tu as le président de l'Assemblée nationale qui est là tu as le président du groupe parlementaire qui est là ça c'est quoi xam nga loolu la mais il faut savoir lire image ñun ci image la ñu liggéey xam nga loolu mooy lan l'Assemblée est là yaa yore exécutif bi man maa yore parlement bi mooy que yaa ko teree neex boo bëggee ñu dem ci crise institutionnelle parce que cette photo là vaut de l'or il faut savoir lire entre les lignes jusqu'à preuve du contraire Ayib Daffé n'est pas le numéro 2 de Pastef wala 3 wala 4 keroog est-ce que gis nga les trucs dégg ko man la yàlla l'assemblée qui est là jàkkaarloo exécutif bi mooy que maa ngi yor sama assemblée nga yor sa exécutif yaa ko tere neex parce que pour premier ministre demee ba ne bu justice bi deful lii mu war a def nii ci mbir mi bu leen fay ay impôt ma nekk ab sénégalais ma toog fii ma dégg loolu te néew mu wuy sama ndey mooy que mën naa fekk la quand le premier ministre c'est très grave. ah di insinuer que am na loo xam ne moom li mu bëgg su ko justice deful sénégalais yi bu leen fay impôt et c'est le chef de l'administration bu leen fay impôt te loolu c'est-à-dire que boo ma nee lu ñi ñu war a jàppuñu leen wala justice li mu war a defu ko mais loolu c'est relatif yow mën nga jàpp ni justice li mu war a def na ko tey jii ni bu sa benn sénégalais xëyee dans 3 mois 4 mois fayul impôt ñu redressé ko mu bañ gars yi ñëw di ko kii mu xeex ak ñoom ñu jàpp ko mu ne premier ministre moo ma ne bu ma jàppee ni justice deful liggéey bu ma fay impôt et c'est lui moom mooy presque symbole impôt mooy premier ministre plan de redressement moom moo ñu ko jox muñ loo ñu 2 ans et demi gars yi ne tekk mu ne dinaa ko jël ci seen poche kës néew yi ngeen am li ngeen am a kës néew te dëkk bi nekk ci coono dinaa ko jël gars yi ne mais ne tekk wax fa dëgg yàlla gars yi ne ne tekk nga xëy booy yónnee xaalis mu yokk boo duggee ci supermarché mu yokk nga ne tekk ba léegi te ñu waxante dëgg benn wala ñaari nit ngay dégg gars yi ne tekk nga xëy suba ne lii bu amul bul fayeti impôt mais léegi man sénégalais bi mais lan lay def. bi looy dunde non du loolu. lu Sénégal du lu may dundee malal. lu Sénégal di dunde non du lu muy dundee mais quand le premier ministre ne ma di. je suis confus. c'est-à-dire que dama naan mais léegi man c'est un opposant qui parle wala c'est quelqu'un qui symbolise la république. déggoo ma ne la réew mi soit da nga nit dafay foog ni daf ko donn ci waajuram wala ci ay maamam wala nga comprendre que ni quel que soit le succès bi nga gagné élection yi parce que nit dina gagné succès benn boo xam ne tu penses que c'est un dû. mais yaa ngi wax de. am na ñoo xam ne dañuy gis nga nit dina topp nguur di ko daw 20 ans wala 25 ans wala 30 ans bu ko jotee day des fois mel ni moom moo ko moom. n'est pas Nelson Mandela qui veut. ñaata at la def ci kaso bi. 26 ans waay. génn jël nguur ga. lu mu def joxewu ko. benn mandat waay. benn mandat bu joxe ko. jubóole Sud-Afrique. dafa am ay tur yoo xam ne ak ñoo diis xamul tax ñu diis acte yaa diis acte yu ñu posé ñoom ñoo diis moi Sénégal.